auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di sant yàlla bu baax nag ndax dañoo amoon ndaje buñ doon def fii ñun waa association ànd liggéeyal daara mu nekk waqf woo xam ne tey dañoo amoon ndaje mu mag a mag muñ doon def fii liñ ci bëggoon nit suñ boroom defal nañu ko ndax nit ñi dajaloon nañ waxtaan nañoo ak ñoom Cheikh Ibrahima Khalil def na conférence bi liñ ci bëggoon lépp yàlla dogal na antu na kon ñi ngi sant bu baax di gërëm di leen gërëm yéen waa presse bi di gërëm bureau bi di gërëm ñi ñëw ci conférence bi yëpp ñi ngi leen di gërëm di leen sant xam naa nag man samay wax du gudd damay jox Sumbul sama vice président moom moo war a def sax point de presse bi bu ko defee mu àggali yëf yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñëwal bi ñëwal. C'est bon. ah micro bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen waa presse bi di rafetlu seen teewaay bi ci conférence bi ñu doon def fii ci CCS tey ci dimanche le 22 février ki ko doon def muy Cheikh Ibrahima Khalil Lo ci temu Al-Qur'an makanatuhu wa risalatuhu maanaam la noble coranique dimension et message Al-Qur'an dayoo bi mu am ak place bi mu am ak lim indi loolu ñu waxtaane ñi nga xam ne si ne nag ñoo ko doon organiser mooy association ànd liggéeyal daara ndaxte association ànd liggéeyal daara dañ ko formé l'an 2022 ñi ko formé nag mooy ay waajuru ndongo yoo xam ne si ne seeni doom dañoo nekk ci daara yi di fa jàng ñoom ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñoom démb ay ndongo daara la ñoon ñu xool daara jafe-jafe yi ni mu tare ak ni mu bare ñu xool ne war nañ cee mën a def am solution war nañ cee mën a contribuer ngir wàññi jafe-jafe yooyu loolu tax ànd liggéey daara juddu bi mu juddoo itam ci diir bu néew mu def ay réalisation maanaam tey jii fii may wax ak yéen am na kër goo xam ne si jënd nañ ko fii ci Liberté 6 muy 170 mètres carrés mi ngi nekk en chantier ñu ngi koy tabax enregistré nañ ko waqf te lépp loo xam ne si ne jóge na ca kër googu ëllëg ci daara yi la jóg te yemuñu ci kër googu rek waaye waqf bi nga xam ne si ne woo nañ ci julli yëpp tey jii ñu wuy suñu fi te jëkkoon ñëw wuy ci Grand Théâtre bi ñu defee lancement loolu buñ ko masaa saytu luñ ca gis ne war nañ koo dimbala daara ji dañ koy yóbbu ci daara ji moo xam ay yére moo xam lépp lu jëm ci sanitaire wala lépp loo xam ne si ne dafa jëm ci dund wala luñ war a dimbalee jàngalekate alxuraan yi xam ne ñoo nekk ci daara ji kon ànd liggéey daara mi ngi sant ñëpp di sant jullit yi ñëpp xam ne woo nañ leen teñ wuy leen teñ def seen alal ci projet bi projet boobu nag incha allahu day continuer ndaxte ni ñoo fas yéene waxtu wu ne buñ noppee ci benn projet jàll ci beneen maanaam ñi ngi tabax benn immeuble noonu fi ci Liberté 6 R+4 waaye dañoo fas yéene fu mu sottee rek ñu tabaxaat ko feneen gis ngeen ci conférence bi am na ñoo xam ne ñi ngi sollicité ne ni ngeen koy tabax Dakar itam ni ngeen fexe ba mu agsi ci région yi kon loolu ay kàddu la am na nag kilifa moom tam muy oustaz Ibrahima Gaye xam naa dina am leer ñu ko war a leeral ci wax fu moom ni mu ama solo ci diine. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp ak képp koo xam ne di ñu seetaan ñun waa ànd liggéeyal daara ak foo mën a nekk ci àdduna bi tey jii di dimanche 22 février 2026 tolloog juróomi fan ci weeru koor
lañ daje woon fii ci CICES daje boo xam ne dajale na ay yiw yu bëri bokk na ci yiw yooyu Cheikh Ibrahima Khalil Lo hafidahullah fàttali nañu alquran ak importance bi mu am ci dundu jullit waaye ba loolu jàllee liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko lancé woon depuis octobre 2023 jullit ñu bëri génne woon seen xaalis def ci lañ leen bëggoon a wan fi liggéey bi toll comme ni ko sëñ Sumun waxee léegi def nañ ay effort ba am kër goo xam ne jënd nañ ko ñi ngi koy liggéey mbokk yi l'islam dafa digle sarax waaye dafa tere anarchie comme niñ ko waxee ci journée bi bëri na ci sénégalais yoo xam ne bu ñu xëyee liñ calculer dinañ saraxe lu tolloo 15 millions par jour di ko salax taalibe yi nekk ci mbedd mi ay 100 francs ay 200 chaque jour minimum sénégalais yi dinañ sarax 15 millions taalibe yi saraxe boobu nag l'islam da cee soññe waaye niñ koy joxee taalibe yi l'islam bëggut loolu l'islam bëggut taalibe yi nekk si mbedd mi di taxawaalu mbokk yi kiy jàng alquran mooy ki gën a noobul ci kaw suuf yunus saa sallam def ne xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran noppi di ko jàngale ñooñu nag waa ànd liggéeyal daara ñooñu lañ bëgg a teg ci condition yi gën a baax 100 francs bi ngay jox taalibe bi chaque jour chaque mois 3000 la 200 yi nga koy jox chaque mois 6000 la àndal ak ànd liggéeyal jaara sa sarax yooyu ñu defal la ko ci anam boo xam ne du doon 100 francs booy jox taalibe bi mu jëndee ko mburu lekk ko mu jeex jour boobu waaye ñu investir la ko foo xam ne ba ilaa yawmi diin ba ñuy dugg alfirdawsal aala yàlla nañ ko yàlla defal soo tëddee sa bàmmeel yàlla dala koy fay jamono ji ngay dund borom bi subhaanahu wa taala di la ko delloo ndax joxe ci yoonu yàlla rawatina ci anam bi lislaam digle ci àdduna nga koy njëkk a gisee borom subhaanahu wa taala nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu lu ngeen mën a joxe dinaa leen ko delloo fii ci kaw suuf bu dee àllaaxira nag nee na dinaa leen ko fulal lu bëree baree bëri man dha alladi yuqridu allaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira borom yun saa sallam nee na nit bu faatoo léppam dog na ba mu des ñett dong moo ko mën a jëriñ ci biir bàmmeelam doom ju baax ju koy ñaanal nit mën naa dund ba dee te du am doom xam-xam bu ñuy jëriñoo nit mën naa faatu te du fi bàyyi xam-xam bàyyi fi lenn lu ñuy jëriñoo waaye sadaqa jaariya ku nekk ka mën 1000 francs nga am mën nga sadaqa jaariya 1 million nga am mën nga sadaqa jaariya donte ne 100 francs nga am mën nga sadaqa jaariya borom santaala nee na bu leen xeebal kenn lenn donte ne benn dërëm la walladina laa yajiduuna illa juhdahum am na ñoo xam ne benn dërëm lañ mën a joxe borom santaala nee na li yunfiq du saatin min saati ku am alal ju bëri joxe lu tolloog ni sa am toll milliardaire nga yow mën ngaa mën a joxe 100 millions joxe lu toll noonu waaye wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu llah koo xam ne yàlla daa xatal sa wërsëg terewuñ la nga joxe de yow amoo benn excuse joxeel ci lu tolloog li nga am borom santaala ku nekk dina la yombalal sa yoon kon lii moo taxoon a jug tey journée bi tey moo nekk 2e rassemblement gannaaw bañ ko defee octobre 2023 ca Grand Théâtre tey gis ngeen jéego yiñ séq seen alal ji ngeen joxe woon gis ngeen ne ci ay loxo yu wóor la tàbbi jënd nañ ci terrain boo xam ne liñ ko jëndee jege na 200 millions francs CFA ak actes yi nga xam ne dafa gum nañ ko ci yenn daara ci taxawu leen kon génnewaat leen seen alal dugg leen ci application Wave ngeen dem ci barre de recherche bi ci paiement ngeen bind ànd liggéeyal daara dina ubbeeku foofa chiffre yi nu mën di toll soo dugalee mu jàll incha allah wala nga dugal ko ci numéro bii may bëgg a wax 77 528 13 13 boo ko ci dugalee incha allah ci turu Xaadim Diop dina agsi wala nga woo ko ci numéro boobu su fekkee da ngaa soxla compte bancaire ñu jox la su fekkee da ngaa bëgg a joxe espèce dinañ la fekk foo mënti nekk ci Sénégal incha allah li nga bëgg a joxe ñu taataan ko kon ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne day meññi te du ràgg mukk ilaa yawmi diin di si woo ñëpp ku ci mën a participer ci xam-xamam ci sa expérience ci sa perspective ci sa alal ak ci lu mënti doon liggéeyu jullit ñëpp la kon mi ngi soog a commencé incha allah wala ñu samp ko Dakar li ci génnee dina commencé ci daaraay Ngaabu waaye dina law ci daaraay Sénégal yëpp amul xaajji amul seen yàlla ñu borom santaala defal tawfiq ba liggéey bi ñu am ci ak sellal buñ ci gis suñ bopp waaye yàlla may fan yu gudd ak wér ba fi ñu ko bëgg a àggale ñu àggale ko fa suñ fi jógee suñuy njaboot ak njabootu julli ñi mën koo àggale di ñaan borom santaala defal ñu tawfiq nangul ñu suñuy koor hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Ramadanu sayo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaatu yay ak raññulaan Ramadanu sabone sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan
yaa baax ci ab jullit te yay ak mbambulaan say bëccëg ak say guddi lépp di alxuraan sun xol yi yaa koy yeesalaat di ko daggiwaat yaa am xorom tey géej ku ñëw day tànq naan yaa neexi guddi ta neexi bëccëg soofuloo ku la xam ronqooñam dootu fer mooy raw salaan ruuxuk julit Ramadan da koy yéegal ca kaw muy yéeg di dem ànd ak lu sell di alxuraan